Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Aïcha ba tey ñoo ngi fii ci Sakana ci inauguration bi nga xam ni Mortalla Fall daf koy def ñu gis ne ki nga xam ni ñoo di waa Kër Wally Ballago Seck daal di ñëw ku ci mel ni El Bacho donc tey sa teewaay ci inauguration Mortalla Fall Sall nga Mortalla Fall borom Sall suñ ko waxee rek wax lu yàqu la waaw. est-ce que tey ñu ñëw ñu bees bi doon ñu ko jox woon Faramaren loolu nag amul lu ma ciy tontu parce que ku nekk am nga waar booy bay te waari yaatu na waali géej la quoi kii dafa am sio kii am pan kii am koom ku nekk rek da ngay ñëw tudd dañ ko am waaw. El Bacho nekkoon bi nga xam ne moo di càttabu Sidi Diop ñu jékki-jékki gis ko ci Wally yow ak Sidi jamono bi seen ay relation loolu dootu ma ci tontu loolu moom dootu ma ci tontu bàyyi naa tontu côté yooyu. mais ñu nga xam parce que jamono bi coow li dafa bëri ci diggante artistes yi kii mooy roi des Almadies Wally Ballago ñii kii jëlee na ko fi donc kii léegi moom mooy feesal Almadies donc dafay baax ñu xam relation yi. xam nga tey say wax jamono ji toll nii say wax Wally li ci teg rek da ngay tooñ instant bi nii romb nañ niveau national ñu ngi niveau international dañu xool suñu artistes yi nan la gën a wóoree kab bi day nëbb sama kanam parce que dama xaw a indi nekk dama xaw a blessé fan yi quoi yaa ngi comprendre dañuy def le tout pour que au niveau international Wally ñëpp xam ko ñëpp bëgg ko ñëpp gëm ko xam ni kii artiste planétaire la niveau am dépassé na Sénégal dépassé na sax Afrique waaye soo ko xoolee da nga xam ni kii Sénégal dañoo am chance pour am ko te dañ ko war a fonk bala nga ci xam dara nga ànd ak Wally génn ba bi ñu àndee man ak moom dem Guinée dama ko xool ba ci yàgg ne ko neexul ba neexul nag neexul ba neexul sénégalais dañ la war a fonk ndax Guinée ni ñu ko toppee maa ngi leen di nuyu au passage topp ko jëlee ko ci aéroport bi yóbbu ko ba fi mu dal ñu préparé ànd ak moom mu dem seeti autorité yi ñu dem def suñu concert bu neex ñu dalal ñu kafoore chaque jour nit ñi ñëw ba nit ñi ñibbi gars yi bàyyiwuñu xam nga kon loolu sénégalais dañ ko war a sant yàlla ndax Wally ñëw na fi nekk fi te mi ngi liggéey yaa fuusul te mi ngi def lu mu mën ngeen bëggee ay soppeem kon kooku dañ ko war a fonk ñaanal ko moom jàmm te jàppale ko lépp lu mu génnee ñu jëm cee participer parce que lépp lu Wally am rek ñu ngi koy bokk ak jàmm yàlla yi ñu ngi koy di bokk ak ni muy nekkal ñu ngi koy bokk ak ku mu xamul képp ku mu xam ne xam na sa soxla rek ñu ngi koy faj kon kooku ku jar a jàppale nañ ci bàyyi xel. kon bu ma la déggee ñu ngi koy tëkkalee fii nii bokk la ngeen defoo. du benn sax. ah bon du benn wallaahi du benn. est-ce que looloo tax nit yi di bàyyi Sidi wala moom sax ñu bëri dañ naan moom mooy nangu ay nitam yow sax yaa tijji baal bi ñu bëri dañu foog ni Ndeye Ndiaye la tey El Bacho moo njëkk a ñëw Ndeye Ndiaye daal di ñëw njàpp ñëw Serigne Bada ñëw donc influenceurs yeeg fecckat yi yéen ñëpp ngeen quitté Sidi daal di ñëw ci Wally Ballago Seck est-ce que du Wally moom mooy jël ay éléments Subatel di leen andi ngir xeexee leen. xam nga lu ñu créé ak lu yàlla def du benn Wally maag moom suñu jàppante ci yàlla la yàlla moo gis yàlla moo def maag moom ñu gisante bëggante ci jàmm ak salaam kenn présenté wuñu li gën a tax man ak moom li gën a miinante Mouhamed Niang maa ngi koy nuyu au passage bëgg si borom NPG moo gën a tax ñu miinante fa lañ naan dafa di toog di waxtaan
waaw kon lépp dafa naturel boobu maa ngi feneen ak feneen kon lépp fa yàllaaw la am na loo xamante ni si suñ ko dee détaillé rek day indi ay wax bu kii ay gauche ak droite te man ak ñun bokk dépassé niveau yooyu franchement nag dépassé. mais bëgg nañ xam ba xam fi nga nekkoon peut-être da ngeen jote moo tax nga jógee fa wala li ngay liggéey ak Wally moo tax nga ne mënatuma liggéey ak ñoom. waaw nit da nga nekk si yoon lépp yoon la rek trajet la fi nga war a jaar da nga fay jaar foo war a jaar doo fa jaar lu war a am day am da nga jël lépp teg ko ci loxoy yàlla nit nag lu mu ci wax ak lu mu ci jugé ak lu mu la waxal rek tolluwaayam la nga bàyyi ko yàlla ànd amul solo. mais Pothio jamono yi ñu nemmeeku que ni diggante Pawlish Mbaye ak kii di Wally Ballago Seck rataxul ay diir ci ginnaaw seetlu nañ loolu mais bi ngénte bi jàllee ñu gën a remarqué loolu aussi ak ay wax yu ko Pawlish booleel bi nga déggee kàddu yooyu naka la def. non man nag am na loo xamante ni sax su ma la ko waxee da nga naan El Pothio mi dafa neex parce que man li may seetlu du bëri du ma bàyyi xel man du ma dugg ci vie wu jàmbur du ma nettali vie wu jàmbur du ma lijjanti lu nit di def muy lu baax ak lu bon ak yooyu noonu du ma ci bàyyi xel man damay focus ci li ma nekk et que ñoom ñaar ba ñuy ànd fekkew ma ba ñuy xaw ma nag ba xam tàqalikoo nam neen ndax loolu yëguma ko ndax koo xamante ne si Pawlish Mbaye njabootu Wally Seck la Pawlish su ñun la bokk Wally moo ko defar Wally moo ko créé kon soo suñu ñi di wax naan ay dañoo bàyyanteeg dañoo ndeeg naa loolu wax bu yàqu la loolu mënul nekk. mais est-ce que bu ñàkk ñëw ci ngénte bi tax moo tax loolu yëpp am. waaw déggoo li ma la wax am na loo xamante ne si ay ñàkk ñëw ci ngénteeg ñëw na ci ngénteeg leen ñoom ñaar la ñuy sekk si suuf kenn du ko fekkee yàgg nañoo demalante yàgg nañoo dimbalante yàgg nañoo xamante nañ bu baax a baax a baax kon kuy taxaw fii naan ay dañoo séparé woo dañoo kii loolu yabaate la Pawlish doomu Wally Seck la loolu du mos a dem ci àdduna waaw nit ñi Sénégalais yi nag nañ bàyyi gis benn affaire du sujet wala ñuy wax loo xamante ni si wóoru leen na leen bàyyi ñu nekk seen jàmm dañoo nekk seen jàmm dañ leen bàyyi ñu nekk seen jàmm te yàlla na si yàlla def jàmm Faramaren ak Ramadan bi yëpp benn la c'est la même famille ñun ñëpp benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi waaw nañ bàyyi tasaare bi tey boole. Wally Seck jàpp gàttam le 29 kii doo wax mu wàññi mu tuuti rek. jàpp gàttam le 29 juin. Wally jàpp gàtt le 28 te ba nga xam ne ni diggante Allemagne ak France lépp loolu moo ko doon. est-ce que guerre bi moom moo tax moom Wally Ballago Seck bu jàpp même date que si fële ca France wala Allemagne. waaw day def tournée waaw day def tournée chaque année wala chaque 2 ans wala day def tournée te tournée boobu nekkul Wally moo koy créer boppam ay promoteur ñooy xool seen artiste de choix ñoom ñoo choisir ne Wally la waa diaspora bi soxla moom lañ nam suñ dañoo bëgg a nekk ci vacances bëggee ka fooree te pour faire plaisir à la jeunesse il faut choisir Wally Ballago Seck ba tax ñu choisir ko ku nekk jël sa date dëkk bu nekk promoteur bu nekk jël sa date kon loolu Wally amul lu mu ci expliqué wala lu mu ci sóor wala dara keneen nag ku jël datam loolu problème am la waaw mais date ji Wally jël moom jëlu ko sax mais promoteurs yi ñoo ko jël ñu signé seen contrat liggéey la da ngay liggéey mu fay la tey yaa ngi nii yow ban site nga nekk Click Dakar nga nekk ñaata micro nga yor li bokk na Click Dakar léegi ku nekk ak sa contrat boobu nga yor voilà te tey mi ngi nii su la neexoon yow kese nga man dañu maa yóbbante daa dem dama la jox exemple rek su la neexoon nga ni micro Click Dakar rek nga yor te yaa ngi ne yow micro Click Dakar lan DTV xaw ma sans limite Dakar live. est-ce que loolu warul mën a tax tey jii nga nekk ci cag-cagu Sidy mën a nekk ci cag-cagu Wally pourquoi pas. man Sénégal laa fi nekkal man toujours ci jeunesse bi laay wax toujours ci jeunesse bi parce que tey am na lu bëri loo xamante ni si ne Sénégal même su ma ci deful su ma ko créé wul am na benn touche bu ma ci apporté muy côté liggéey côté livraison am na touche bu ma ci apporté parce que créé wu ma ko fi laa fekk mais dañoo amoon ko benn complexe bi pour wane liggéey bi mais yàlla def na ni à travers sama image ñu bëri dem nañ ba dañ fierté la ci ñoom pour ñu nekk livreur ba léegi ne am na ñu bëri ñoo xamante ni dañ may woo nan la ñuy def ba nekk livreur nan la ñuy def ba am ay clients nan la ñuy def ba liggéey lii ak lii ak lii kon am na benn touche moo ci teg kon jeunesse bi laa fi nekkal pour jeunesse bi gën a góorgóorlu nangoo liggéey xam luñ bëgg ñu gën a concentré seen bopp respecté seen i waajur xam nga liggéey nag ak lu munti xew liggéey loo ko jëndee jar na ko liggéey loo ko jëndee jar na ko nit da ngay gagné sa vie dignement xam nga toog sa réew liggéey ko tukki tekki am na toog fi tekki am na aussi yaa ngi dégg mais ci toog bi ñu nekk fii nañ ci jàpp ba keroog ñuy gis leneen ñu doog cee nekk leneen nguur gi jàppale jeunesse bi jàppale livreur yi aussi jàppale leen bu baax a baax jëm leen utal ay licence comme taximan yi ni ñu ko amee ba policiers yi mun ñoo may tuuti jàmm ak gendarme yi des fois nag dañuy am benn këyit rek la ñuy manqué ñu téye ñu versement yi ñu war a am
xam nga pour ñu am ko day metti nañ ñu dawalal tuuti yërmande parce que dañoo am suñuy parents yu ñu bàyyi suñu ginnaaw dañu ko am nañ ñu dawal yërmande parce que dëkk bi métti na dëgër na te du chaque jour ngay mën a ñaan nit service ñaan métti daan dafa métti ku sañoon doo ñaani mais yàlla mooy séddale te tolloolewul nañ comprendre loolu que ni koo jàpp ku ne rek xamal ne am na lu mu soxla lu mu war a defi nañ ci bàyyi xel bu baax te jeunesse bi dañoo sonn. jërëjëf. ok merci. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.